mbokk bi da fay laaj ne mom da fa gënt jaan matuko lool la jëk laaj moy da fa gënt jaan matuko jaan nak da fa am ñaari bayan wa fi su'bani bayanaini su'banu saghir wa su'banu kabir laysa ala hadd sawa'i fi al-hulm digënté jaan bu ndaw ak jaan bu mag da fa am différence bu mag bu ci nek jaan bu la maté té mu reuy lol ba dépassé dimension jaan normal baxul mir shaytan la ma fi zalika khair amma nak budé bu ndaw la maté la mi koku man na nek zurriyatan tayyiba fi hayatik man na nek njabo ci yow gulé yalla di wërsegal ci sa dundu muy jarabay xel lol muy ma bayna digënté jaan bu ndaw ak jaan bu mag benen bi ci teggu mbokk mi da fay laaj neena da fa gënt mom tamit lu ko yem mbokk mi neena da fa gënt police diko dakk bañ ko jappé neena ñu sumé ko denc ko ci kasso muy laaj ndax lolu baxna wala baxul awalan genti ñi lay dakk baxul ta'abun wa mashaqqatun wa dhiqun shadid fi hayat al-insan genti ñi lay dakk baxul ci khat khat yi gëna tar la bok nañ ci bayyi xel amma ilqa'u al-qabd 'ala al-insan wa ju'ila fi as-sijn ko xamne ki dañ la japp teñ le kasso kasso bu ñe ci teje ci genti yiw la suñ ñi ci dugale yiw la wa 'ala kulli hal suñ la jappé té daqku ñu la dañ la japp rek japp bi rek ni'matan min Allah azza wa jalla japp biñ la japp rek yiw la 'ala kulli hal ñu bay ci xel ay sap nañu nak yoy bokoy faratal di gis nga def lo ñu tuddé ikhrajul qamh wa zurrati nga genné mbokk ak dugub nga genné ko sarax muy lam solo benen bi ci teggu mbokk mi yenne diko laaj bëgg ñi indi ci ay leral moy mbokk mi ne day gënt di naaw ci jawu ji ñen dar bari na lool lool lu muy gënt di naaw الطيران في الحلم قلنا ذلك مرارا وتكرارا إذا رأى الإنسان أنه يطير في الجو بدون أجنحة فذلك يدل على عمر طويل في حياته gisnga mbokk mi so gënte ngay naaw tay ro ay laaf yoy naawé loolul say lox rek ngay démé ci kaw jappal ni gudd fan la wa hatta man la jura sa qada wa haja man la jura wa ala kulli hal aaju gu faju muy lu am solo di lu baax ci dundu doom adama benen yi xale mi mo ci tegu ci bataxal bi mbokk mi neena dafa gënte fa mu daan liggéeyé te joge won fa yàgg na lool mu gént di fa delluwaat ñee na bari aana lu muy gént daal mu mel dafay delluwaat di fa liggéey wala dafay delluwaat di fa nekkaat te moom jóge na fa bu yàgg maanaam jeexal na fa bu yàgg te amatul possibilité bu ko war a mën a may mu delluwaat ci béréb boobu te day gis toujours dafa delluwaat mu jaaxal ko lool gis nga digënté jogé bërepp déllu bërepp bo xamné bi kunta fihi min qablu dang fa nekkon lu jëk li muy tekkale moy bari ana loy sumbu té du gawa soti bari ana loy dugg yaakar ko lool té du soti ni nga ko bëggé bari ana it lu la nit di dik nga war ko jot té do ko jot ni nga ko bëggé moy gënt di nekk bërepp bo xamné bi غادرت في ذلك المكان منذ قديم الزمان جيغي nga fofu yag nga fay delu waj limuy tektale moy da ngay nek nit ko xamni ki lo yakar du ning ko yakare non lay yewé loy sentu du ning ko sentu non nga koy amé lo xanté nit it wa ala kulli hal bo démé ba lolu wara soti dana am galankor wala mu am ikhtilafat wala ay wuté yo xamni wa ala kulli hal mo ci duggu ba mbir ma soxé wala mbir ma am ay jafé jafé ñu bayyi ci xel waye nak nañu bayyi xel ci as-sadaqat ndax innamas sadaqat likun niñu ko alquran jangale innamas
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. جسنا بكمين سرح دالة فباح بيتي جنك سرحي موي بيغا خاني بروم داكو توغ توغ بو سيل لي سي وارا ام ييب مو داف كو سي مو خام لو كوي نيهال لا اك لنين اك لنين واي دال لي ام سولو موي ñam dal bokoy togg diko jox ay julit na sel na bax lepp lu ci wara am na ci am lepp lo ci wara defit nang ko ci def insha allah moy tax ñikoy jëfëndiko yek ci sen bop na fihi ijabatu min kulli da'wa aaju gu faju mi ngi ci ci lolu ngay joxe nonu ala kulli hal kon ñam yi dal buñ koy wax nañ ko selal li ci wara am yep ñi def ko ci ala kulli hal muy lam solo lol mbokki ñu fatali askan ni batay numéro yi muy 88 628 0405 wala nga nan ak ñun ci 88 628 65 65 wala 00221 33 841 22 99. ñetti numéro yi inshallah bu ngeen ci wati di ngeen ñu jot inshallah yu ne seen laaj donte liñ bi xatna waye bu ngeen jéme inshallah dëgëni jot légui xalaan inshallah ci numéro yoy ñi ñoo ci benen laaj bi ngi mbokk mi yonne won mbokk mi day laaj ni mom day def lu mo gënt faté ko dina gënt nam waye dal lu mo gënt faté ko té mu bëggona am lo xamné li wa ala kulli hal sa yu gënté dal dina japp gëntam gis nga gënte faté dal té lo bëgg nga lo gënte japp ko da ngay def li ñi bëgg wax da ngay japp ko set nga julli ñaar rakka nga def rakka bu nekk ben fatiha inna a'tainakal kawsara juroom ñaar yoon so paré nga def astaghfirullah témèr so paré nga def salatu ala nabi témèr so paré nga wërde iyyaka nga du nga wërde fatiha ba ci iyyaka na'budu iyyaka nasta'inu nga bamtu ko fukki yon ak ben nga door tedde njaxana njaxana nak sap nañ ci nit ki buy tedd mu jital njaxana ndax dafa am solo ci teddinu nit donte sax nalaw keuf na la nga soppi teddin wañewul dara waye da jitalal njaxana buy tedd nakana khairan anka don na gën ci yow su ko defé bo paré nak ba tedde njaxana nga agale fatiha bi bañ ko yamane rek ci iyyaka na'budu iyyaka nasta'in ginaaw biñ ko bamto fukki yon ak ben nga agale fatiha bi bo paré nga tejju ko aya bi muy bismillahir rahmanir rahim wa 'indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين غيس nga aya bi ordinateur la wala bok mo raw sax ordinateur ndax lo ci bëgg xam lu ne yalla man na lako xamal lo bëgg gess lu ne bo lijeenté aya bi yalla dina lako leralal mo gëna gaaw sax wala kulli hal ordinateur ñi bay ci xel muy lu am solo hadhihi al aya al karima al sharifa 88 628 0405 wala 88 628 65 65 wala 00 221 33 841 22 99 ñeek ci ligne bi salam alaykum allo allo waaw dina andat ak ñun ci kanam tuuti xamna ligne bi xat rek waaye ñu ngi leen di xaat ci ñaari numéro yi 88 628 0405 wala 88 628 65 65 hadhain ar-rahmain assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah sante yalla alhamdulillah dama am tam ben xarit bo xamne ñoo nekkon fi doon liggéey legi dama dem bitim bay ko waaye bu ma sa gënt mo ma dama ko dañu nek suma nek ko bitim la am ñew am ñu ñew dañu laaj suñu suñu kéet wa amara ko may ma aw bo kéet wa amara ko bo ma aw bo kéet waaye mo am na kéet am ñu bay ko dem ko
كان لا نجاب. الو واو خمنا دينا عندنا تجنون جنون ليرالال ما بخي من الحلم لدسي جندقي نيبانت وات نمرو يمي 88-628-0405 ولا 88-628-05. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. واو سوانا سيني ولي زيارة بسم الله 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 88-628-0405 ولا 88-628-65-65 ولا جينا عندك نيون تي 00221-33-841-22-99. باكي يجيل كي تي لين بي. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. سيد بن جنجلي زيار. الو. وا بسم الله. وا بدي كنت بي لامون مختارم. Waaye ñu lay déglu ban lo jang wa suratu rum la gënde man bu jang suratu rum rum wa loolu bu han loolu na ko xam la la ba baxna dañ ci ñew légui ألف لام ميم قلبت الروم من أدنى الأرض وهم من بعد غالبهم سيغلبون في بضع سنين لدن جانغنا نيجي نيو لغي تي كلام إن شاء الله ني نيو في جي تولو لغي تي مبوكمي دي فاتلي بتاي أسكن ني نمبر 88-628-0405 ولا 88-628-65-65. ني جيكي تي ليج بي. السلام عليكم. السلام عليكم. سيدي بن جنجلي زيارة. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. Wow. Après la guerre, on était toujours dans ce côté. Wow. On y arrive, on trouve la guerre. On va continuer les gars, Inch'Allah. Shukran. Ñu xarande askan wi ci numéro yoyu ala kulli hal. Amna keneen ku nekkat ci leen bi xëñ na fa xat way dinañ andaat ak ñun ci kanam tuuti. ما زلنا ننتظركم حالا إن شاء الله حيثما اتصلتم بنا حالا ستجدوننا حاضرا نجيو كي تشليج بي تيو. السلام عليكم. وعليكم السلام. سين بي نجلي زيارة. الحمد لله. بسم الله. كده كريم يا دار. Waaw. Wa dum ko tan ba fegen. Wa bismillah ñu ngi lay deglu. Wa da man dama ko may ci na te dama ko gën am ba jënd ben auto. Jënd auto. Jënd auto wa ci auto bi ci jënd bi ba ci 3 millions. Wa benen way mu jënd ci nak ñu way wat wa sama tonton ci bo. Ñi lay wat. Waaw sure.
الله أعلم مو أول كيما عند المهم عبد
دخول في بلد أجنبي في الحلم دوغ سي ريوم جامور نعمتون خيولا نفا لاجي اي كيت باخنا الله اعلم جوخي غاي كيت جوخيو اي كيت فالمهم ليس كذلك لي سي غنا ام سلام موي ستيوا بي سي ريوم جامور امنا سالو لول بنان بي سي تيغو مبوك مي ديكو لاج مبوك مي ني دافا غنت مو ملني دافا راي خار moy bu jëk bi ñaaral bi mu mel dafa gënt li jang suratul rum alif lam mim kulibatul rum min adna al ard ba sar bi jeex lay laj ko gënt diko jang lan mo ci am suratul rum sar la bo xamne bi sar bu bari jëri وخاني بي گنت ديكو جانغ نعمت من الله عز وجل گنت ديكو جانغ خيوال لا ييو لا يوكوتلا وحتى لو لم تكن سوره الروم منك بنن سوره من السوري من سور القرانيه منك بنن سار سي سار القران گديكو جانغ حتى بلغي ييو لا نده القران لب ييو لا موي لو ام صلو بنن بي مبوك مين لا فا گنت السلول يري عدم حصول الثوب في جسم الإنسان أي الإنسان الذي لم يلبس ثوبا نيت كسول يري مرض خطير في جسمه نيت كسول يري ويري دي رملا باخل من الهندل أي طوف طلف مك أي جفا جفا مك يجرب أي خل موم ويري دي رم موم يرمونين باخل جنت دي تورنخ كذلك ben bi la baxul genti di tour ndoxit gën ci dunduk dooma adam way dañ koy digal mu togg ay ñam yu sel bi aladi jurom ñaar ci nombre jurom ñaar suda ay laxla baxna mu def ko nobu jurom ñaar wax hatta bu de ciep ak lenen lu ci mëna and mu def ko nombre 7 dafa bax mu gene ko sarax ngir ñaari mbir yi mu gis muy digënté ñaka sol yéré bi ak tour ndox bi mu nekk ñaari mbir yo xamné benn bu ci nekk dafa laaj mu gënël ko sarax kon na ci yéne ñaar yoy muy laam solo lool benen bi mbokk mi dafa gënté mel dafa jënd auto ci 3 millions muy bi jëk bi ñaar bi mu na dafa gënté benn tontom diko wat muy ñaari la laaj bi جند أوتو شراء سيارة لا يدل على شراء سيارة بل إنما يدل على حصول زوجة تكون دغي جند أوتو نك 3 مليون واي نك دغي أم سوخنا الله أعلم سوخنا بو غاولا بو ييخ بو نيو أك سيغول بو نيك سي يون وي واي وعلى كل حال أم سوخنا موي نا خامني نيت أوتو بي موم سوخنا لا bu yexé soxna la bu gawé soxna la ñu jël ki ci ligne bi té ñow assalamu alaykum wa alaykum salam dama señ bi dama allo allo wi allo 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 wa wa assalamu alaykum assalamu rahmatullah ñu ziyafé né bismillah wa man de dama gentor dem ci rewlu seyna isa bi nga dem fan ci rewlu seyna isa bi fiñ ko denc mais bama fa duggé ma ngi joy joy be ci xabru seyna manyo wa wa lo de la ko no wa fi mako wa baana wa est ce mo na am sa numero wa blaga ko pe legui dañ la ko jox inshallah shukran mo ngok mer ma ngok million 3 million boko jende auto tekki wul ne auto ko jend jappal ne da ngay am soxna boy tak allah alam bu gaaw bu yeex bu aksegul waye dal soxna la ala kulli hal ñu bay ci xel genti ñi dela wat nak baxul day tax loy sentu day yeex
lo yaakar do ci gaaw jep te lo jotit da du tok sa loxo ñi jël ci liñ bi te ñew assalamu alaykum wa rahmatullah allo allo waaw soxna ci bismillah ça va alhamdulillah alhamdulillah wa dama am gitt ma ko kon fi dama am gitt ma ko kon fi dama gitt ki nga xamanteni daf ma bëgg ñaan fi dama gitt ki nga daf ma bëgg ñaan fi ci wax ak allo dama gitt ko xam daf ma bëgg ñaan fi danga gënte mohammed non ko ma bëgg ñaan ci ko xam daf ma bëgg ñaan ci an ko lay bëgg ñaan ci wa li xam na mo dañu waxtaan ko day wo sa papa legi mané won ko na xaar bama wax sa papa pare pour ma def formation ba pare legi mu ne ma wal legi nak bañu waxé ro ñu dako legi ma gënte dem na ba ki dem mu wo sa papa ba pare après sa papa mère ma yu di wax rek na ko ci jàng wa après nak benen ma gënta dem mu ñew ko ñu di ñaan ci ba pare sa papa ne fi kuma fi may ci tok day dem yoro te mëna wu ma ko tok ba ci kanam jàng ba pare te benn nit rek mo la doon ñaan ci wa ba ne dinañ ci jëw légui inshallah shukran nahnu ñu mëna agal ñoo ci bata xari dora tollu fofu inshallah mbokk ma nga ko limu laaj du leer la neena da fay jënd auto ci 3 millions ba baxul baxna waye nak mbiri soxna la boy jël allah alam bu gaaw wala bu yeex genti auto it gënul nañ ci baye xel mbokk mi neena domam bu dafa am dom bu febar di genn ay picc rek su dee ci dëkkum jàmbur la nekk de baax na ci moom waaye bu dee ci biir dëkkam baaxul nañ ci bàyyi xel nee na mu gis ba xale boo xam ne dafa mel ni comme bomb boo xam ne dafa ko jël mu éclaté baaxul bomb wala yu mel noonu soo ko laalee mu éclaté baaxul xabaar la bu ñëw te xabaar bi amaana du gën nañ ci bàyyi xel beneen bi mbokk mi ne dafa dem ci xabru sayidina isa lay toog fa di ñaan di fa jooy loolu dañ xewal la dugg ci xabru waliyun min awliya illahi alazma wa anta tad'u rabbaka hatta tabki zalika khayrun wa yusrun wa fathun ala kulli hal yow la yoko tere nañ ci bàyyi xel kii nee na ki muy bëgganteel moo ñëw di ko ñaan si mel ni waa kër dañuy ne dafa teel ki nga bëgg nag bu ñëwee di la ñaan si bari aana li ci ëpp mbiri àndandoo dina koy farataal di def jël jëmm koo xam ne kii da ngeen di ànd wala koo xam ne kii sa coloré la woon bu yàgg wala bu jege muy farataal di ñëw di la fekk si ci xaal bu mel noonu dañ ci bàyyi xel mbokk mi dañuy jégalu xarxataay waxtu yi ndax waxtu bi xaw nañoo dab tuuti ñi ziyaara sunu bu coloré yi mbokk yi nga xam ne ñi bàyyi xel saa su ne ci waxtu yi.